barki borom dalam diltuma namanam kirum ebardama morgan yapma morgan yap yalgana vajana morgan ya sampa humore asega today bye ball me ah morgan de wona diltuma lak legi Montréal tumura ke gëma fu tumura ke o yeb jeex morgan lu wéru auto bu mol pour man voilà morgan mor da lay jouer ci concert da lay jouer ci concert waaw si rek may bu kilo brique amna lañu yo waaw brique amna tal mais il est venu me chercher quand même morgan merci beaucoup ouais merci eh merci beaucoup fi lañ nekkone mais c'était bien mais il est venu me dire duma nek Montréal nga nek Montréal di dal fenen mak mom kaulakh la grand fatéo dem barki borom ndarim fatéo dem mor ya bax mor ya bax so mané mangi xaar nak ba ngeen def correlation man ak Morgan wax ci ay waxi politique yeuf tiaxan yoy mak mor mi demb la mor mak mom dunya kaulakh may jang mané xalé am 14 ans la am dem dimo wacce kirse barki yalla nekone technicien Morgan ba mag Morgan ba legi ma dik Montréal mo ne ma boy yow sama rak nga mag yow kaw lakh la dem la billahi sama keur ngay ñew mais franchement ça c'est typiquement sénégalais non mais boy jalida Morgan ngi ni waxon na mu ñu mor il a fait presque 2 heures de route pour ñeu sétima wa way 6 heures pour ñeu jël sima 2 heures de route ki yag na ki way mo fere la ci day sa kal la da blage master I want to do this is concert la mor mo ngi zéro ah bon day sa kal la da ah way